la ko doon laajte agsi na Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop Assane dem jëli ji Mbaye Diouf mbër kaamin bi champion bi ndaanaan bi daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1 ci bésu le 22 mai Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2 carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malen Ñaani Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai kon mbokk yi ñoo ko déggandoo rendez-vous baa ngi noonu Assane Ndiaye ak waa Bawol production Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex am aada am cosaan waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees jërëjëf Lamine jërëjëf mbokk yi ñu suivre ci Bawol TV tey nag maa ngi Dalifort jàkkaarloo ko Malam Ñaani mu bàyyi ko école Manga 2 dimanche lay bëri le 22 incha allah drapeau Lass Badiane nag ndaanaan la promoteur la woon sax mais léegi mi ngi ci politique bi Malam Ñaani bi mu fi mujj moog Ibou Senghor la woon fii stade arène nationale la woon mu war a daje ak Toubacouta xale campement ngay xoox bi Malam maa lay bëgg di la siyaar. man siyaar naa leen tamit. borom xeex bu métti bi. ah non nogul bi xew métti xam naa lamb moo laaj loolu rek nga def nga ñëw ci ko jafe quoi. ci loo nekk. maa ci jàmm bu baax. gaa na mu nan la gëj nga si lamb ji nag de. waaw gëj naa ci terrain bi wante yàlla def na ko am naa combat le 22 bii gars yi soreetul quoi. mais waa ji xam nga ko ki ngay dajal. naan waa ji dama koy séen pour l'instant rek nu may séenee noonu laa koy séenee rek. ah lan mooy loolu. nga war a bëri moom te xamoo ko. non nu ma koy séenee man bu ma naree bëri ak mbër nii wuy pour xam ko nii sax wuy ma nekkul sama arrangement. nekkul sama arrangement naa ko gisuma nii rek. mais loolu est-ce que woon di bëri ak mbër te xamoo ko. waaw man bëri naa mbër yoo xam ne xaw ma leen te bu ma ñëwee dama am ndam. comme. waaw ñoom Malal Ndiaye bu ma bëri ma xaw ma ko bu ma bëri yaram joo xaw ma ko bu ma bëri gabasin xaw ma ko te damaa ñëw yaram may ma ndam. Cobra yaa dajoon ak Cobra de. waaw Cobra moom moo ma daan. man nangu naa la Tigre Somone. Tigre Somone man maa ko daan. waaw xeex bu métti la woon moom. waaw xeex bu métti la woon loolu la yàlla dogal. mais wàccaay bi foo toll. wàccaay bi maa ngi samay mbokk maa ngi samay encadrement ñu ngi may jàppale di ma sukkandir di ma defal loo xam ne daal nu ma demee soutenir loo xam ne daal vraiment ñoom may jàppale boo xam ne daal sama xol de kontaan naa ci trop ndax maa ngi lekk ba jour maa ngi tëdd bu nelaw maa ngi récupéré normal maa ngi dem entraînement. mais sànq da nga ne amoo jàppale nga wax sànq nga ne ñu lay jàppale. dëgg la ma la wax jàppale bi dama ne sama koñ ñoo may jàppale wante am na ñoo xam ne saa yu wuyoon ñu ma doon jàppale bu yàq am na ñoo xam ne gisuma leen. lu waral loolu ñu la doon jàppale gisatoo leen. dina dafa métti man tamit man du ma leen wax loo xam ne saa yi day métti ñoom ndax adduna moo demee noonu. waaw jamono daa métti quoi. nit da ngay mën dara ba mën a toog wante boo mën dara ba mën a toog man du tax ma wax loo xam ne muy loolu quoi. mais école bi Manga 2 nga nekk Manga ku ko xam-xam ne daanaan la nekkoon na fi roi des arènes bëri na ba bàyyi léegi mi ngi sax seen say Manga déggante ngeen ci combat bi. Manga déggante nañ benn jour ci combat bi rek wante dama leen di xaar ba tey gisuma leen. jàppale wu la. non ba tey gisuma leen daal xam naa man gisuma leen daal xam naa man daal man maa jëlee sama bopp entraîneur maa jëlee sama boxeur. mais noo mën a nekk écurie Manga jëlee sa bopp entraîneur loolu nu mën a nekk te écurie Manga am na course Bartine. non Bartine moom xam nga Bartine moom yàgg na ci ñun wante dafa nekk mën boo xam ne tamit mën na ko forcer ci dara xam da ngay mën dara boo doo ko mënati il faut nga jéem a xool nooy def quoi. kon daal ñàkk nga jàppale daal. ñàkk naa jàppale wet naa ci trop wante yàlla baax comme maa ngi nekk ci secteur boo xam ne si début fédéral booy gars yi ki nga rajal dam ñàkkul jàppale ndax moom 6 bolok la jël 1 million 200 kooku ñàkkul jàppale de. bu yóbbu na jënd 1 milliard wante man du ma def lu ma mun def loo mën wax loo mën fëte nelaw de. loolu laay def waaw loolu laay def maanaam sama ji daal maa ngi ñëw sama mbokk yi ñu waa si début fédéral bi ñu waa Dalifort ñu waa Mamadou Diouf ñu waa Koupentoum maa Koupentoum dañu def ay bis ñëw Amaka Philippe Banta Malem Niani Tambacounda yëpp dañuy ñëw comme dañuy ñëw ne sant naa yaram bu baax fekk na amoon loolu day gën a mel ni ci yow kii du mu siin la jóge sama waa ji mu ngi siin la jóge ndax sama combat bi mu siin mooy fan Amaka Philippe Banta mu tudd Savando combat bi moo tax mu bàyyi itam yëpp ñëw di ma jàppale bon nii xam nga loolu rek cer la. mais waa ji xam nga ko. saa yi xam naa ko bu baax kay. Toubacouta de fekk naa ko Gambie de muy def fuye falam. non noonu la sax amoon góor moom góor rek la mën a doon buy def fuye falam ñun tamit loolu la ñu mën a jafe rek man tamit dama ñëw dem fuule falam rek. waaw. mais amoo leen looy tiit ci moom. non man aw ma dara lu may tiit ci góor moom amul man ko bu ma nee ba tiit góor moom damay bàyyi lamb ji. non damaa gis face à face mu ñeme la foo taxaw mu taxaw may la woon dara. waaw noonu la mën a demee xam nga face à face moom face à face lañ mën a wax. face à face lañ mën a wax face à face pour joxe discipline la. da ngay ñëw joxe discipline mu joxe discipline wante bu nekkee lamb ñak at bi su la nag ku nekk da nga xam foo jaar.
mais yow foo koy jaar. fu ma koy jaar ka du ma la ko wax fii lu tax ma di la ko wax fii. li nga nar a def. lu ma nar a def xanaa di nga xeex wala nga bëre di nga ne dinaa ko duma wala mu ne dinaa bëre ak moom. man dinaa xeex dinaa bëre xeex moom dinaa ko def mu ne moom daa bëgg a ñam door dinaa ko ñamal door. non moom kay yàgg na ñam door. mu ne moom sa ñam door. waaw mosuñu koo door de. waaw loolu la wax. dafa mën a bëre nee na boo mën a bëre xeex caan la si yow. moom ñaata combat la bëre ak man ñaata combat laa bëre. moom dañ ne def na 10 combat xuma est-ce que mos na daanu. day wax leen ko neex non bëri na Thiès bëri na fi man si ànd naa fi Dakar. déggoo lu ma la wax day wax leen ko neex rek man mosuma ko gis xam nga la ma moo tere damay bëre ak moom nag waruma bëre ak kooku ñu ma war a jël ñu ma jëloon man du ma ko laal sax. lan mooy war a bëre ak moom ta nga jël. déggoo lu ma la wax ñu ma war a jël ñu ma bañ a jël. ñu ma war a jël ñu ma bañ a jël wante buñ ma jëloon man du ma bëre ak moom ak su ma amoon yeneen jàppale nekk ci beneen côté du ma bëre ak moom. waaw. xeex bëre pare nga daal physiquement moralement mentalement. pare naa pour raak yëpp damay pare gauche droite. ñeme ngaa xeex ak moom nag moo la sudde. man maay njëkk a duma sax. moo la sudde. déggoo lu ma la na toll ni bâtiment. moo la sudde. déggoo lu ma la na toll ni bâtiment rek waaw bu arbitre soufflé dina xam yëpp dëgg la. looy wax promoteur bi. promoteur di ko sant rek dëgg na promoteur yi sama waay la wante day bàyyi loxo moom tamit lu nekk laa koy wax. Assane Ndiaye maa ngi ko sant di la gërëm di ko ñaanal wér gu yaram bu jour man tamit kontaan naa ci moom ndax moom moom dañuy dugg ci gaam yoo xam ne dañuy xaw a werante moom dama koy comprendre ma mu bàyyi mu set ma bàyyi mu wante adduna moo demee noonu. waaw du ma adduna moo demee noonu quoi adduna moo demee noonu. mais autorité Dalifort lu pourquoi mu leen woo jàppale la fii am na ay maire bu bees ngeen am sax. waaw Pape Diop Baye Diop. waaw est-ce que dem nga ca. non gars yi dem nañ ci moom mu ne dañu ci jàpp moom mu ne da ciy jàpp moom gars yi dem nañ ci moom ak ku ñu wax Marème ñoom Mamadou Diouf ñoo den ci jàpp ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñoom ñëpp daal kon ne ku xam war a jàppale ma leen ñaan numéro dool daal jour ba njëkka la ñëw gars yi añ ba suur añi teel a pare gars yi teel a dem stade loolu moom a arrangé. dimanche la de. waaw dimanche la moom soreetul moom. Lass Badiane mooy drapeau ngay bëre Lass Badiane. waaw Lass Badiane dégg naa turam. man drapeau woo ko mën naa mu jàppale la yaa sa adversaire yëpp. waaw yàlla baax na adoon noonu la demee. kon daal pare nga daal. pare naa pour bëre indi ndam fii si Belvédère feete ko fii yóbbu ko Kuban Dugar feete ko rëy foofu gars yi kontaan ci man. sa doomu nday Otel Dior tamit da cay bëre carrière la am si ñaari combat yi ngeen jël yëpp dafa métti nag. carrière la am waaw noonu la Otel Dior moom ñefekat la man daa jóge ci defet taay xam naa moom. la moom du yomb ci ñoom wante du yomb ci ñun tamit. yow it nga jóge ci defet. ma jóge ci defet waaw war a raak nag pour am ndam waaw yóbbu Kuban du ndam nag. raak bu dugg baatu fogal wala raak bu yem nii rek. damay raak bu dugg baatu fogal bu daan laa la wax. bàyyi fa message bu jàll rak bu jàll laay def. baax na Toubacouta moom mi lay saan moom nee na moom man moo ëpp doole. waaw noonu la mën a wax moom mën na wax loolu mën na kippee loolu wante man lu muy wax noonu man dama concerné wul. yow lan moo la concerné bis ba. man ka arbitre souffle moo ma concerné yàlla def ni ko mu arbitre souffle rek. est-ce que xam nga ban importance combat bi mi amee solo sa carrière. man xam naa ko bu baax xam naa fu ma yóbbu xam naa fu ma jël waaw. combat bi am ma ci weccet normal wante wuyu ma mën na ma yóbbu foo xam ne su ma ci génnee wuyu ma dinaa ci am lu bari. kon daal su ma la déggee jëloo ko ngir xaalis da nga koo jël pour relancer waat sa carrière. non jëloo ma ko pour xaalis moom boo bëggee dëgg moom jëloo ma ko pour xaalis ndax ko la ma jël lu ñu ma fay. ak man lu ma ci fere lu ma ci fere sama xaalis. moo ko ëpp. billaahi wallaahi. yii ko ne Toubacouta am nga problème. waaw lu ma liggéey ci sama poche ak lu ñu ma fay wuyu ma lu ma liggéey sama poche ma ko ëpp. kon avance bi jeex na. waaye ban avance bi jeex na avance bu mu ñëwee waaye ban avance que mu gën a ma ko kenn wax waaw dama ñëw pour bëre nii rek wante dama ci lor normal ndax man métti na daal. say lamb de noonu parfois day métti parfois mu neex nag. noonu la mën a demee nag. dem mu métti neexoon na nag pour kon bu tay méttee. ma xamee ko noonu rek. noonu la demee. waaw. acca sant la gërëm kontaan naa ci yow. maa ngi nuyu sama gaay nuyu sama ñoom Gara Samba ñoom Savando. sama fan sikol ñoom Daaf Sigo maa ngi sama boy nekk fii. ñoom Jili ñoom Daaf Sigo yëpp maa leen di nuyu sama jigéen ñi sama yaay nekk fii ñoo xam ne bañaluñ ma dara. ma dëkkandoo moom xam nga yaay seen doom yi kenn buntaxatalu ma seen jakkat kenn buntaxatalu ma kenn mosuma tooñ fi daal. yaa ngi lekk ñu ngi lay jox nga lekk ba suur. bu lekkee ba suur rek moom dëgg ma la man fu ma ma nekk nii liberté fi laa fi am kenn mosuma def fi loo xam ne wuy ma def maa naqari. barki suñu Dalifort ma nekkee fii yàgg na kenn mosu dégg ne man tam dugg naa ci loo xam ne baaxul waaw loolu laa la mën a yéegal xam naa daal maa ngi sant waa Dalifort yëpp di leen wóotu sama bés ñu ñu jàppale ma di woo waa Tamba waa Makakuli Banta waa Koupantoukar ñëpp ñoom erreur yëpp maa ngi leen di woo waaw ñëpp village yëpp sama groupe WhatsApp yi nga xam ne xale jigéen ñu Mariama Sifa ñoom Soda Mariama Sifa Mbour après bu mi ñëpp ñëw gaa yi jàpp ci affaire bi ñoom am borom bopp bi bàyyi ma kenn ok noonu la demee malam ñaani la mais ñii nii ay ibaadu lan ñii ay supporteurs jigéen waxal ak man fi yow si loo nekk
xoolal sigil fii ay waay te xoolal xale yi di am ci loo nekk. ça va bay si jàmm. lépp jàmm. fu ngeen toll ci combat bi. ah combat bi ñu ngi koy préparé bu baax moom. yow di nga dem làmb ja yow ibaadu nga de. man. da ngay jàng doo dem làmb ja waxal fii nga man. ah peut-être naa dem di kenn xamagul daal. da ngay suivre làmb. mais moom nu mu dëkkee yéen fii yéen a bokk kër dafa mel ne. waaw ñoo bokk kër vraiment ku baax la ku yëg nit la et puis tamit day këf di fodre yëpp daal. day foo di këf di xëy yal na ko yàlla mbay ndam. day foo di këf di xëy. maa lay bëgg. maa ngi dégg loolu si loo neex yow Ibadou. ça va may pare ngeen. pare nañ bi yàgg bi ñaanal yàlla may ko ndam rek. Touba Kouta la jël njool la mën na 2 mètres. waaw dafa toll na le ñun daw ñu lool. ah daw ñu lool. kon wala ngeen seen plein. non ñun daal ndam rek la ñuy ñaan yàlla ndam rek. ndam de moo jar a ñaan. waaw moom rek la ñuy ñaan yàlla daal. di ngeen dem làmb ji yéen Ibadou. waaw dañuy dem moom incha allah. yaa nga yëngal acca kon. waaw loolu ambiance la xale yi loolu dafa neex dama koy dégg ci nawetaan yi di ko dégg ci làmb ji loolu lii maanaam li neex na de. non daw na yaram sama mais lii Iba Mar bu ko boy yi defee nii ah. sama yaram instant yi dafa daw to egg kuma quoi. oh lii neex na. neex na trop daw na sama yaram quoi. ah. kii nag mooy préparateur musique Malam Ñaani préparateur musique maa lay bëgg. waaw grand maa lay nuyu di la siyaare bu baax waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. pare ngeen. waaw pare nañ. fan nga dem. non loolu fi ñu dem moom bari na macha allah. waaw. kon waa ji da ngeen ko nar a yow ba du yëngu. gars yi kay ba moom Toubacouta moom xaw ma Toubacouta xaw ma Toubacouta. wante lu muy tërëre yëpp dégg nañu ko. li mu wax dégg nga. lu ñuy tërëre yëpp dégg nañ ko wante day théâtre rek bu jour ba rek. incha allah non comédien de. comédien la. léegi grand comédien la. Toubacouta Toubacouta waaye kooku dafa nekk mbër fan la toj. àll bi yëpp toj na ko Mbour Thiès fépp ak fii Dakar ay côté Sokone foofu ay rukk bu ndaw foofu rek la toj. waaw foofu moom bu ne toj na foofu moom mooy loolu wante tojul fenn de. wàllu mobilisation 6 bolok la jënd. waaw 6 bolok du bu yóbboo mu jënd ay 20 bolok de wante ñun moom vraiment suñu mbër moom waa Koupentoum moom dinañ ñëw. daa bëgg wane boppam waaw. wante daa bëgg wane boppam dinañ def lu xamante ne. dinañ def daal lu xamante ne moom la ñu kii quoi suñu doole. lu ngeen mën daal ngeen def mën waaw incha allah. da ngeen war a woo autorité yi njëriñ ay béy yu bari ngeen maye ko supporters yi ñëw stade bi fees neex. Dalifort moom macha allah supporters yi ñu nekkam fi moom dinañ ñëw waa Koupentoum dinañ ñëw waa Daaru
sama dëkk waa Ndungu Sine ñoom ñëpp dinañ ñëw jour ba ka moom incha allah macha allah kon Assane Ndiaye bu mu jaaxlee Assane Ndiaye moom na mu tëdd nelaw man maa la ko wax yaa ko wax de préparateur mystique nga de waaw incha allah ñu ngi préparé gauche droite waaw mbër moom ñu ngi koy ñaanal daal jour ba mu am ndam rek kon rendez-vous le 22 waaw le 22 moom incha allah du yomb daal waaw jërëjëf waay merci mbokk yi yéen a ko doon laajte agsi na Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop Assane dem jëli ji Mbaye Diouf mbër kaamin bi champion bi ndaanaan bi daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1 ci bésu le 22 mai Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2 carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malen Ñaani Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai kon mbokk yi ñoo ko déggandoo rendez-vous baa ngi noonu Assane Ndiaye ak waa Bawol production Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex am aada am cosaan waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees